boo xam ne nii ma ngi lay fexeel su ñëwee ba jub ndox ma mooy tax du mën da jàll da lay wër ba sonn. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min hamazati shayaatini wa aouzu bika rabbi an yahduruni. mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne nii yéen a ñuy bàyyi xel ci biir réew wala bitim réew ci seen site bi ñuy wax khelcom.com tànneefu Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar moo def waay nekk ci biir réew ak bitim réew da jël nuyu ak siyaar bi jiital ci sahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaan lu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. mbokk yi seen émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk tey jii ci dimanche ji incha allah rabbi fas na yéene ànd ak yéen comme nañ ko defoon ci dimanche bi passé waxtaan lu jëm ci wàllum garab yi. waaye mbokk yi xam ngeen ne ngir njëkkante ak waxtu wi dimanche bi jàll doon nañu waxtaan lu jëm ci wàllum garab yi. garab gi nga xam ne nii mënees na koo maq ak garab gi nga xam ne nii wuru si ko maq garab gi war a mën a maq ak garab gi nga xam ne nii kenn wuru ko maq ndax lan ren baay tax wala xas ma mooy tax ak garab yi nga xam ne nii war nañ ko mën a wax maq te du la wàññi dara loolu yaakaar naa leer na incha allah rabbi ci yéen. comme ci leer itam boo demee ci émission bi ñu defoon dimanche bi passé da nga ci gis ci émission sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk. kon tey ni ñuy def mooy lan waxtaan. lu jëm ci wàllum faju ba léegi sàmm sa wér-gu-yaram ci jàmm yàlla la bokk rawat na jamono bii ñu toll nga xam ne nawet bi mi ngi toll si jamono yi dem ñu toll si jamono yi seddaay ñu bëree bëri da ngay gis ne seen tawat ci jamono bii lay gën a ubbeeku maanaam gën a feeñ lu ci mel ni ñu yor leen na ci jàngoro yu bëree bëri ndax lan jamono yi seddaay ci lañ toll mu nekk jamono boo xam ne itam kenn ku ci ne war ngaa jéem a góorgóorlu ba la nga xam ne nii moo lay métti nga jóg jéem koo faju benn nga dem ci médecine yi maanaam médecine traditionnelle yi wala nga dem ci hôpital yi lenn lu ci ne ak ñi koy faj incha allah rabbi nga dem ci ñooñu faju loolu conseil boobu la ñuy joxe ci yéen ñu bàyyi ko xel ndax doomu aadama mëntu am lu gën a foor ak wéram bala ngaa mën a def dara il faut nga am ak wér soo wérit yu bëree bëri da nga koy bëgg waaye doo ko man comme nag borom bi subhanahu wa taala def na ci yow ak wér nga wér da ngay jéem a xam garab yi nga xam ne nii moom nga war a jëfandikoo yi sa yaram bëgg ak yi nga xam ne nii sa yaram bëgg ko nga mën koo moytandiku bu baax a baax ndax nit kat lépp looy def lu ne day fekk nga am ak wér kon ak wér mooy lépp soo wérut doo mën dara loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah suñ doon joxee ay tegtal yi nga xam ne nii mbokk mi am jàngoro yi lu mel ni wàllum ndoxam siti te mu ànd ak hémorroïde nan la koy ràññeelee loolu yaakaar naa comme daal ku ne war ngaa xam ni muy def ci yow ku am li nga xam ne nii mooy ndoxam siti bu ànd ak yaaf nan lay def ci yow yooyu kay lay war a ràññeelee ndax doomu aadama yi nan la ñuy war a mën a def ba nga xam ne nii danañ ci am ak gindeeku bu baax yooyu day am solo ndax nit ki moom su fekkee da nga boole feebar yu bëree bëri su boobaa nag ci ngay gën a nekk ci danger ndax am na ci ñooñ am nañ yaaf bu ànd ak ndoxam siti su boobaa day gën a doy waar rawatina mu dem ba yàgg nag li ñuy wax hémorroïde mu am su amee hémorroïde itam boobu lay gën a nekk li ñuy wax danger ndax lan maanaam yu bëri mboole kon jàngoro boo ci amee benn bul ko xeeb jugal nga jéem koo faj incha allah saafara def ci tawfeex waaye nag li nga xam ne nii mooy garab yi nga war a naan su fekkee ne dañ la ko jox te wóolu ko nan nga war a def sa xaalis la demal ci kala ko joxoon nga delloo ko ne ko man kat garab gi dalatul sama xel mu jox la beneen garab bu dal sa xel bu dalul sa xel nga bàyyi ko te xool fa dal sa xel nga dem fa nit ku ci ne yaa war a nekk sa médecin bopp la jiitu nga am médecin xam nga la dal xam nga garab gi baax ci yow ak baaxul ci yow kii naan nga ko andil na la ay jafe-jafe bu ko ki nga xam ne nii dañ koy jox ay garab fekk mi ngi daa daana seere su métti ñu jox ko ay garab yooyu laasi ko mu ni man garab gi day daw sama biir naa ko bàyyi ba ñëw mu luy daw sama biir yaa ngi faju looy ragal luy daw sa biir bu fekkee nag day daw sa biir ba ëpp doole su boobaa kala joxoon garab ga woo ko ne ko man kat garab yi ni mu dawee sama biir dafa métti ba jaaxal ma lool su boobaa moom dana la jox ay tegtal su boobaa bu fekkee ne joxul benn tegtal man la ma lay wax mooy deel naan ndox mu bëri rawat na suba teel yow mi nga xam ne nii da nga am hémorroïde deel jëfandikoo ndox mu bëri saa yoo xëy suba teel incha allah rabbi gis nga hémorroïde moom bu fekkee ne sax bi génn la
lu ci mel ne ñànnam boo ko amoon baxal maanaam baxal xob bi ba mu kii nga toog ci ab diir ak kii baxal maanaam ba mu neexee toog rek nga toog ci moom baax na ci hémorroïde lool incha allah rabbi su fekkee lu mel ni ndoxam siti mii la tax ñu koy faju lu ci mel ne xasam tànk baax na ci waaye lu ci mel ne xasam géejaan baax na ci su boobaa rek lenn lu ci ne bul ko ëppal mépp mbir moo gis ak ëppal baaxu ci su fekkee ne xale bu ndaw la bu passé ñetti at yem kaw lam si jël bu mu passé 8 2 fois par jour suba ak ngoon bokkut ak ki nga xam ne mag la mën na si jël 3 fois par jour boo kooku moom incha allah mën na ko jël ko wàññi dara waaye nag li yées mooy nga boole garab yu bëri dem ci garab bi waa xel ko xéwale jël fa garab dem ci docteur bi jël fa garab dem feneen jël fa garab fu ne nga jël ay garab boole yooyu dañ koy moytandiku nit ku ci ne da nga war a nekk sa médecin bopp njëkk nga am médecin damaa feebar damaa yàkkamtee wér loo yàkkamti wér xoolal garab yu baax ci yow nga koy jël waaye bañ di boole garab yu bëri loolu moom ko moytandiku gënu ci yow xam naa li leen jox yóbbulu bis bi mooy képp ko xam ne yaa ngi tëdd na ngay léemu sooy léemu nan ngay def wa sama ayo taarix da nga ko jàng benn yoon wala ñetti yoon loo ci def baax incha allah loolu kaaraange la gu rëy kaaraange la gu rëy gu am solo boo xam ne nii wax nañ ne ku koy def day mel ne da ngaa tëdd am ndox wër la ndox mu bëri wër la ba àgg ci lool lépp loo xam ne nii lay wër ba sonn bàyyi kon wa sama ayo taarix de leen ko léemu su fekkee ne da ngay génn sa kër di dem defal basmala juróom fukki ak benn mooy itam baax na lool incha allah rabbi su fekkee da ngay denc dara te bañ ñu jël ko da ngay wax ne gumba du suul gaana di sulli gumba du suul gaana di sulli wala nga ne gumba du suul gaana di sulli gumba du suul gaana di sulli wala nga ne gaana du denc gumba di jël gaana du denc gumba di jël wala nga ne lu mel ni nga bind baat asamadu boo ko bindee mooy itam masha Allah baax na ci lépp rek denc su boobaa nga ubbi saat googa nga bind ci la nga bañ ñu jël ko nit ki ay fagaru waaye waroo bàyyi rek sàcc la nga door a jóg naan da ngay wuti ko la ñaanal ci sàcc loolu baax na loolu waaye fexe ba fagaru ba kenn du la mën a yàqal incha allah ba day am solo la nit ki danaa joxe beneen dalil bu am solo mu ni képp koo xam ne nii da ngaa dem ci mbooloo wala nga dem ci barab ñu jël say dàll benn ñu jël càmmoñ bi bàyyi fa ndeyjoor ba wala ñu jël ndeyjoor bàyyi fa càmmoñ nga ragal ñu def ci dara su boobaa jëlal dàll wa ca des wañu fa wàcc nga xippati digg bi maanaam digg bi ngay xippati xam nga yow xippati nga xippati ko ba pare nga gas ba mu xóot nga suul ko waaye nag boo ko suul loo def da ngay dëpp dàll bi soo koy suul nga dëpp dàll bi incha allah rabbi lépp loo xam ne nii nit ka ko jëloon dàll wa da koo defoon ngir loraange maanaam daa jëloon sa dàll wa ngir loraange su boobaa lépp lu mu ci def day dëpp delluwaat ci moom loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax kon mbokk yi ak soxor amul solo nañ bàyyi soxor mu mel ni waxtu ba ngay xotti jëm si jeex ñu ngi sant ak gërëm boole koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi ci biir réew ak bitim réew ñuy topp seen site bi ñoo Khelcom matin.com ak Khelcom xéewal wér-gi-yaram nga xam ne nii mën nga di ko topp lépp loo xam ne nii rek lu jëm ci dundu doomu aadama incha allah rabbi danañ ko fa waxtaanee danañ ko fa tàbbal ci Khelcom xéewal wér-gi-yaram ci internet boo ko bindee da nga ko gis incha allah rabbi jërë ngeen jëf cant ngërëm ñeel na leen di wax ne lépp loo xam ne nii intéressé na leen mën ngeen ko indi ci baa écran bi incha allah rabbi xam naa kon dimanche bii di ñëw bu soobee borom bi subhanahu wa taala danañu waxtaan ci li nga xam ne ni mooy wàllum listixaar wàllum seet ku bëgg a seet ci wàllum xelmu nujum muy xam-xamu biddiw bu mel ni kay yu bëri koy laaj waaye xam naa ne incha allah rabbi dana ñu fexe ba mbokk yi gën a gindee ko bu baax a baax ci lu ni mel waaye di wax ne daal kenn ku ci ne la nga xam nañ ci dimbali doomu aadama yi xam naa sax beneen yoon danañ fexe ba am comme ni ñu def ba joxoon ay garab incha allah bi danañ ko fexe ba leen jox ay tegtal yoo xam ne nii yéen ñi sori ta bëgg di faju soobee suñu borom subhanahu wa taala ñi cat jàpp nga xam ne dañ leen liggéey ak yeneen yi saaju yëpp ñoom ñëpp incha allah bi danañ mën a fexe ba am ay tegtal yu am solo yoo xam ne nii danañ ko def jëfandikoo kon jërë ngeen jëf mbokk yi cant ngërëm ñaan na leen incha allah bi beneen yoon. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. gën di abonné tey partage vidéo yi tey